bismillahi rahmaani rahiimi lii mooy téereb sëriñ tuuba bi ñu naan muqaddamatul amdah muy loo xam ne da ko jiital ci tagg muy tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam fi masaayal miftah tagg wa nag ma ngay joxoñ caabey ngëneel ya te ci muhammad rek lees ko mën a amee alayhi salaatu wassalaam li sayxi ahmad al xadim bàyyi ko ci sëriñ bu ñuy wooye ahmadu mi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam nafaana allahu bi barakatihi yal na sunu boroom boole nu jariñ ci barkeem moom sëriñ tuuba mi nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam amiin yal na nga nangu yaa rabal aalamiina yow sunu boroom mi boroom bindeef yi téere bii nag ka nga xam ne moo ko sotti ba jullit yépp mën cee jot mooy muhammad abdil majidi jóob ku ñu wooye muhammad abdil majidi jóob tey taalibeeb sëriñ moor mbay siise ca njaareem ca masinam yay sotti ay téere ca la ko sottee ba mbooleem jullit yi man cee jot muy mbindam sëriñ Tuubaa mi kon sëriñ moor mbay siise yal na ko yàlla fay sëriñ abdil majid jóob yal na ko yàlla aar moo ko njabootam te fayal ñu ko moom mi fexe ba ñépp jot ci fii la tàmbalee auzu billahi mina saytaani rajiimi man sëriñ tuuba maa ngi ñaan sama boroom musal ma ci saytaani wa inniya uhiisuhaa bika yow sunu boroom man sëriñ tuuba maa ngi lay ñaan nga musal saa doom ja wa suriyataha ak ay sëtam mina saytaani rajiimi ci saytaane may ko ñu jam amin rabbi yow sama boroom a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini yal nag ma musal ci jax-jaxi saytaane wa a'uuzu bika rabbi an yahdurooni yow sunu boroom yal nag ma musal ba saytaane ak njabootam bu ñu teew ci samay mbir amiin yal na yàlla nangu bismillahi rahmaani rahiimi maa ngi tàmbalee ci yàlla mi aji xiiwal ci àddina ñépp ña koy jaamu di ko sant di ko gërëm ak ñépp ña ko dul jaamu duñu ko sant duñu ko gërëm loolu sunu boroom dana ko def ak ñoom ci àddina waaye nag ca àllaaxira nar na faa xiiwal ca àjjana ña ko doon jaamu doon ko sant doon ko gërëm yal nañ ci yàlla boole wa sallallahu yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm taxalaa yàlla may aji kowe ala sayidina ca sunu sang ba wa mawlaana te sunu kilifa muhammadin muhammad yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm wa alihi te àggale ko ca ñoñam wa sahbihi te àggale ko ca ay saxaabaam wa sallama te mu dolli leen a musal tasliman ak dolli musal amiin yal na yàlla nangu muqaddamatul amdah lii lu ma jiital ci tagg wi may tagg rasulillahi man sëriñ tuuba fii mazaayal miftah ci ngëneel li nga xam ne ka nga xam ne mooy caabey ngëneel ya moo ko yor muy muhammad alayhi salaatu wassalaam salla wasalaama alayhi yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm ca muhammad alfatah moom mi aji ubbee tey ubbi mbooleem bunti ngëneel ya
bi alihi te yal na ko eggale ca bokkam ya ko toppoon tëgëm ko muy ñoñam wa sahbihi ak i sahabaam kamal mala al aqdaa namu feesale kaas ya bañu rembet te lépp di teraanga ak jàmm yal na ko def ca bokk yonent ba ak ca yonent ba ak ca saxaabay yonent ya amiin allahuma yow buur bi di yàlla bi xaqi wajhi laahi taala ci darajaay jëmmi yàlla may aji màgg ji nguur tey aji kowe alkarim tey aji tedd salli wa sallim yal na nga dolli teraanga ak jàmm wa barik te yal na nga barkeel ala sayidina jëmale ci sunu sang bi di muhammad alayhi salaatu wasalaam wa maulana tey sunu kilifa muhammadin muhammad si takrimi kay borom tedd nga amin wa ala alihi te yal na ko àggale cay bokkam ya ko toppoon te gëm ko muy ñoñam wa sahbihi ak i sahabaam yaa man yaay buur bi aji màgg ji nguur bi nga xam ne bii ci darajaay rasulillahi wa bihim ak ci darajaay sahaaba ya noo ngi lay ñaan yal na nga wàcce sa teraanga ak jàmm alayhi ci yonent ba salaamaani yaari jàmm ya muy jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira wa alayhimu yal na ko wàcce ca saxaaba ya ak bokki yonent ba rilwaanu mu ànd ak ngërëm lu dul jeex ba faw kuntali yal nag ma nekkal muy yal nag ma may man Ahmadu Bamba bi ma ci lépp loo xam ne aroomu maa ngi koy sàkku ci yow sunu boroom yal na nga ma ko may waccaxal yal na nga def asihil am daaha téere bii nga xam ne maa ngi koy tagg yonent bi yal na bokk min ahabil maktobaati ca téere ya ñu gën a bëgg ca téere ya sunu boroom gën a bëgg téere ya malaika ya gën a bëgg téere ya yonent ya ak wàllu ya gën a bëgg ak gaayu baax ya te muy wax ilayka jëm ci yow sunu boroom wa ilayhi te muy tagg jëm ci yonent bi wa ilaa ahi baika te muy wax jëm ci ca soppe ya ña nga gën a sopp muy yonent ya muy wàllu ya muy malaika ya muy gaayu baax ya yal na téere bii bokk ca téere yañ gën a sopp te muy wax jëm ca ñu baax ñooña ñépp te nga nekk ca kaw yow sunu boroom yonent bi topp ca gaayu baax ya topp ca amiin yal na nga nangu yaa rabbal aalamiina yow boroom bindeefi di sunu boroom wa basir yal na nga bégal kuliyatahu léppi yonent bi alayhi yal na nga dolli ca moom salaatu wasalaam teraanga ak jàmm téere bi yal na nga bégale téere bi léppi yonent ba bi kitaabatiha ci bees ko bindee yal na nga dogal mbégte wàcce ko ca yonent ba wa xiraatiha bees ko jàngee yal na nga dogal mbégte wàcce ko ca yonent ba wa nasari ila urufi a saa sees xoolee jëm ci arafi téere bi yow sunu boroom yal na nga sàkk mbégte wàcce ko ca yonent ba ay su kutibat saa sees ko sottee ci xalima mbaa ab usine mbaa ab machine saa su sottee téere bii yow sunu boroom yal na nga dogal mbégteeg teraanga ak jàmm wàcce ko ca yonent ba aw xuri at fees ko fi man di jànge yal na nga dogal teraanga ak jàmm wàcce ko ca yonent ba aw nusira ilayha mbaa sees xoolee jëm ci téere bi yow sunu boroom yal na nga dogal teraanga ak jàmm wàcce ko ca yonent ba loolu nag yàlla boo ko dakkal yow sunu boroom ilal jannati leti ba ca àjjana ma nga xam ne waxi dal mu tàqoona dig nga ko woy ragal yàlla yi yal nañu ca yàlla boole waaj xaal xaa fiiha yal na nga def ci téere bii mima mu bokk ca téere ya nga xam ne tata xanaa danañu ko woyantoo bii ci téere bii oorukal aynu sa soxnaay àjjana ya nga xam ne yaa leen sàkkal leen
wildaanu yéen a dëkk ak ñoom ca àjjana muy waxambaane àjjana yéen a dëkk ak ñoom sax fa dàkk ak ñoom lañuy woyantoo yal na doon téere bi amiin yal na nga nangu yaa rabal aalamiina yow mi nga xam ne yaa moom bindeef yépp di sunu boroom téere bi nag ñi ngi ko tënkee wa innaka la ala xuluxin azimin baat boobu di baatab alxuraan sunu boroom di ca joxoñ yonent bi na ko yaa gën a kowe ñépp ci jikko ak bind bu tedd bi ma def ci yow waaw gi fukki bayit ak yaar la ci Sëriñ Tuubaa tënk liif gi fukki bayit ak yaar nuun gi fukki bayit ak yaar keef gi fukki bayit ak yaar laam gi fukki bayit ak yaar ay ndigal gi fukki bayit ak ñaar laam gi fukki bayit ak ñaar xuluxin azimin baraf wu nekk fukki bayit ak ñaar noonu la bindi téere ba mu jeex kon loolu ñu doon wax tàmbali bi la ñaan gi la tarjumaan ji la léegi nag ñoo ngi dem ak yow ci numéro 2 bii di topp ci waxtaan wi muy arfu waaw baatab arafu waaw la ci Sëriñ Tuubaa wax jëmale ci yonent bi yal nañu yàlla may dégg ak topp yaa ngi jàng muxaddamatul amda page numéro 3 ci téere bi ma yor wasalaamu aleykum